maa ngi leen di fay bu baax donc docteur Abdoulaye Mbaye di médecin di président Layène assistance médicale. waa c'est la première fois ñu def déplacement ñëw couvrir jàng yi. waa si bi ñu fi ñëwee si suba ak léegi gis nañ fi malade yi nga xamante ni am nañ âge yu bokkul. gis nañ fi ay xale gis nañ fi ay mag ñu dëgër gis nañ fi aussi ñu xaw a am âge yu avancé tuuti ay pa ak ay mère. donc di gën a fréquent ci li ñuy gis mooy pathologie respiratoire yi comme ay grippe ay rhinite allergique ay asthme xeet yooyu noonu lañ fi gën di gis. parfois aussi si mag ñi dinañ ci gis ni feebar bu ñuy woowee tension bu yéeg ak yooyu am xaw na fee am tuuti mais alhamdulilah bu ñuy ñëw indaale nañ ay garab yoo xamante ni pour pathologie yooyu la pathologie respiratoire yi ñuy wax ak hypertension yeeg yooyu noonu yëpp amoon nañ ay garab donc consulté nañ maladie déjà dépisté nañ ñenn ñi ba pare bi ñu soxlawee ay garab aussi mën nañ leen ak léegi dans les 150 à 175 malades gis nañ ko fi. waaw tension moom gis nañ ni xaw na fee bëri tuuti te loolu gëm naa ni jar na ñu taxaw seetlu ci lan moo ko waral. palu nag très franchement diagnostiqué wuñ ko tey waaw am na ñoo xamante ni ñëw nañ ak ay yaram bu tàng ak yooyu mais buñ def test yi ñu def yëpp test palu yi ñu def yëpp ciwul amul benn problème. waaw am na yoo xamante ni sax dafa nécessité ñu dem déplacé wu dem si biir kër yi pour déjà prendre en charge malade déjà jël tension bi ba pare prendre en charge malade te ñun aussi balaa ñuy ñëw il paraît que am na benn malade boo xamante ni évacué nañ ko si ambulance bi waa district bi mettre à notre disposition. dépêché nañ fi benn ambulance comme ni ma ko waxee léegi boole nañu aussi ak ay infirmiers ak sage-femme bon ay globalement loolu lañ fi indi comme kii indi nañ fi aussi benn lot médicament bon bu doon sama sago nag beneen yoon ñu indi lu gën a am solo parce que médicaments yi xaw naa desee bëri waaw en plus de loolu aussi ñu gën a jàpp ci édition yi di ñëw parce que déjà bi ñu ñëwee mettre nañu dans les conditions yi ñu am ñoom mais quand même je pense que am na yoo xamante ni mën nañ ko améliorer lu si mel ni courant bi instant bi may waxee jéew nii timis xaw na passé te ba léegi nii mënuñ am courant donc bu ñu mënee taxaw auprès des autorités ñu jàpp ci dëkk bi am courant même bu dul jàng yi sax mu mën a am courant en permanence quoi. sant yàlla ñun ba ñuy ñëw xamoon nañ ni fii du lu yomb donc préparé woon nañ jéem nañ à gauche à droite di jënti ay oto ay 4x4 yi nga xamante ni mën nañ dugg si ba si biir dëkk bi toppatoo nañ aussi un important lot de médicaments d'urgence yi ak médicaments comme yi ma la ko wax pathologie yi gën a récurrent yi ñuy jànkoonteel jéem nañ fexe ba am médicaments yi nga xamante ni dina traiter pathologie yooyu noonu en plus de loolu aussi déployé nañ fi benn important aussi lot de matériels médicaux yi nga xamante ni ñun am nañ ko mais malheureusement bi ñu ñëwee ba fii amul courant donc lu ci bëri mënuñ ko utiliser quoi. ñun en tant que Layène assistance médicale bi nga xamante ni suñu objectif premier mooy couverture médicale des événements religieux di prendre en charge pèlerins yi ñëw ci événements religieux yooyu noonu donc suñu objectif premier mooy loolu mooy prendre en charge les pèlerins au cours des événements religieux donc li ñu mën a wax ci sensibilisation mooy ñu moytu feebar jàngoro yu chronique yi maanaam yi nga xamante ni day dëkk ak yow yu ci mel ni tension yu ci mel ni diabète yu ci mel ni dyslipidémie maanaam cholestérol bu yéeg yooyu noonu maanaam ñu gën a yar suñu bopp ci ni ñuy lekkee ci ni ñuy dundee de façon globale lekk bi ñu yemale xorom yi ak yu saf suukar yi ba mu ëpp moytu boisson gazeuse yeeg ak aliments yu trop sucré waaw loolu mooy li jëm ci wàllu tension bi ci cholestérol bi ñu wàññi aussi yu gras yi maanaam lekk bi bu ñu togg ñu yemale ni daal lañ ciy def je pense globalement loolu lañ mën a wax ci sensibilisation pour pathologie respiratoire yi donc ñu moytu ndiku daal comme bu ñuy jëm ci environnement yu nga xamante ni bëri na poussière wala yu bëri poussière yi ñuy takk masque daal ñuy takk masque du moytu ndiku aussi
poilu yenn animaux yu si mel ni chat chien yeeg xeet yooyu ak yenn animaux domestiques waaw loolu daal lañ mën def ba jéem a moytandiku daal di yëngatu tamit surtout pour pathologie chronique di yëngatu loolu dina ci am solo trop. kon yéen aussi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax si seen liggéey bu am solo bi ngeen amal fii si suba ba léegi bañ fi ñëwee fekk nañ leen fi ngeen nekk sur place di jéem a couvrir événement bi te xam naa ni conditions yu métti ngeen fi ñëwee parce que dëkk bi jegewul noonu donc ñu ngi leen di remercier itam bu baax a baax. ok.